abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom-ñett ci Dul Qiyada muy weeru diggi Tabaski di fukkeeli weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fukki fan ak juróom-ñett ci weeru diggi Tabaski rafetul dafa bokk ci lim yu fàtte yi. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne moo xam la nekk ci seen kanam ak la nekk ci seen ginnaaw te kenn du peeg dara ci xam-xamam lu dul la ko ca soob. gàngu naayam ga daj na kaw ak suuf lu leen wattu ñoom ñaar jaaxalu ko mooy ki kawete màgg. suratul baqara aaya ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom. ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samaawaati wal arda wala ya'uuduhu hifdhuhumaa wa huwa al-'aliyyu al-'aziim. sadaqallaahu al-'aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ju baax ab sarax la. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al kalimatu tayyiba sadaqa rawahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom naa tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. di so 19h21 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.